bismillahi irrahmani irrahim barke borom tuuba sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa wax sëriñ mor penda radiyallahu taala anhu sunu borom may na seen àndandoo ji yént yëf yoo xam ne ku dul seen àndandoo ji mayu ko te dootu ko may kenn. may na seen àndandoo ji waxtu wu ab jaam ñëwee ne ko dama laa bëgg a liggéeyal mu yóbbu ko fi barab di ko liggéeyloo mu nekk ca liggéey ba diggam ba ñëw te liggéey ba jeexul mu fekk fee dundug jaamu yàlla boo xam ne dundam ga defalu ca yàlla dara mu fob dundam ga jox ko kookee mu doon liggéeyloo liggéey ba mu jeex mu door a wàcc fob dee xam ga mooy faatoom ga jox ko kookee. may na seen waaj it malaayika yi bindi jëfi jaam ñi lépp lu ñu bindal waayam bala ñoo dem fa ka leen ko doon binduloo jaar fi moom lu mu fekk ca bindu ga te neexu ko mu far ko bind fa laneen. may na seen waaj it saa su liggéeyloo kenn ba mu wàcc foofii ñuy wax barzaq mboolem lu mu liggéeyoon da koy fob denc ko fi barab dem di sàkk fa dencukaayu buur ba di ko jox ba ñu taxawal yowmal xiyaamati mu boole kook lam ko liggéeyaloon jox ko. may na seen waa ji it waxtu woo xam ne sunu boroom digal na ruux yépp ne leen jug leen fii ngeen tëdd te jëm ca pénc ma muy yawma yubaasuun képp koo xam ne waayama dalay def wagg te mooy boot bu dër ci gannaawam cëppel la ca pénc ma. yàlla na nu sunu borom taw féexalee sax dàkk ci liggéeyal borom Tuuba ca nam ko tànne ci sunu jëmm yi.